Bassirou Diomaye Faye 225 voix. Oh awali bëri na. élection yu mel nii mosul am Sénégal. déedéet inédit. man du début à la fin. du début à la fin lépp yàlla laa ci gis. yàlla dong ci ne. keneen kuñ ko jiiñ rek. xamuñu lu xew. parce que. lépp yàlla la du début à la fin. parce que. ca fa mu dooree nag. ba keroog dimanche bi ñuy voté fii. parce que. nii mbir mi déroulé genre fast track la boo xam ni kenn xamul kenn comprendre wul. li may wax sénégalais yi rek mooy yàlla nag dafa wax ñetti asa yoo xam ni bari na luñ koy cité du yooyu rek a ci nekk. benn bi dafa ni asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. beneen bi mu ni wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. bu mujj bi nag asa allahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum wallahu qadir wallahu gafuru rahim. parce que. lépp yàlla laa ci gis li may wax rek mooy yàlla mooy joxe nguur. te wax na ko ba taay ñu dégg. ku sa nguur jeex nga dem. président ñu ngi koy ñaanal jàmm Macky Sall. def na li yàlla dogaloon mu war ko fi toog. jeexal na ci façon bii yal na ko yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi incha allah. ñi doon wut te amuñu nañu gore te xam ne yàllaay joxe. ku ci yàlla namm sa bés di nga ñëw. incha allah. ñii fi toog xam nga ñu ni weer yi feeñ mu fekk la biir kaso. ci koor gi weeru koor ñu fekk la ci biir kaso bi. wallaay. balaa weer wee xaaj ndekete yàlla namoon na nga génn yow. mu delloowaat la ci xissatu Yuusuf. wallaay wallaay. yonent yàlla Yuusuf. bien que niroowuñu à 100%. mais man foofu la ma delloowaat. delloo na fa bu bari kañ. si kon. ñu ngi leen di ndokkeel ñoom itam ñi fi teew bees. ñun Sénégal rek a ñu ñor. li ma koy jëkk di dénk nag mooy yaakaar yi bari na rëy na. parce que tout un peuple. boo jógee ñu ni waaw kenn àndula woon ak ñoom. wax bu yàqu la nañuy nangu. xam nga itam. Sénégal loolu bokk na ci seen feebar ci ñi ma ko sañ a wax. lu ñëpp nag mooy nañuy nangu ñaar defet nañ koy nangu. fair play. fair play. ba pare di nangu dogalu yàlla. dogalu yàlla waaye. moo tax olof di wax ni. kuy miim sa jël da nga koy daan ci doomu taal. parce que. buñ ca yegg nag ñun. buñ ca yegg. su ko defee du affaire contre pour contre. mu ngi nii ñi fi nekkoon wallahi alazim yaakaar naa ni ñi ma ci xam ci télévision rek laa leen xamee. xaw ma fu ñu dëkk mosuma dem seen bureau. parce que. mais Sénégal restera toujours Sénégal. tout à fait. bu ëllëgee nag mën nañu daje ci mbedd ma xam ne diw mii kat moom lañ dénkoon poste sàngam ma jàdd nuyonteeg moom. parce que wallaay. et la vie continue. et la vie continue. kon li ñuy dénk Bassirou Diomaye Faye. mooy d'abord bu santee yàlla ba pare xam naa def na ko moom. ndax lii keneen du pexe kenn yàlla rek la. yàlla rek la wallaay. innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. ca suuratu Taariq waaw. innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. ba yàlla def li mu def kon moom li ñu koy jëkk a dénk mooy modestie ak simplicité. modestie ak simplicité. ku yëg ba àgg ca njabaxtal la li leen di yàqal toujours. mooy yëg rek yëg sa bopp. wallaay. te ay nit dajale seen baat dénk la ni la yow lañ ko yaakaare téyel ñu nga bëgg leen def jàmm yow yaay jàmm. au contraire. yow lañ liggéeyloo. yow la ñu liggéeyloo te li ngay def yëpp ñoom ñoo la koy jox. wallaay si. kon modestie ak simplicité. gis naa xale yi di jubilé c'est normal. l'espoir qui renaît. exactement. waaye bu ñu àgg ci fenn fi. nañu sant yàlla ñun ñëpp alhamdulilah parce que bu neexoon yàlla mu demee neneen. dara tuuru fii dugal jàppal bàyyil kon Bachir ñu ngi koy wax ni ko. modestie ak simplicité beneen bi ci des xam nga mooy lan. mooy li mu waxoon sénégalais yi. ak Ousmane Sonko. ak ñi ànd ak ñoom nañ ci bàyyi xel. yàlla rek kay matal nag waaye xale yi ma gis
tooba saxal mbaa ma sulli la yaa doon laaj wóolootuñu kenn yow la ñu yaakaar jox nañ la ko li ñu bëgg ayca du noonu bu ñu ko defee rek du sotti. parce que dafa mel nag xale yi teew lañ bëgg. déedéet du dem warul demee noonu. mais ñoom itam nañu am courage wu. xam nañ ko. kër gooy luwe sax am na lu ñuy tuddee état de lieu. tout à fait ak feneen fu nit di mën a dugg. bala ñuy dugg nañu xool li ñu fi fekk lan la. kenn mënul wax lépp état bi dëgg la. mais situation bi ak xale yeeg seen yaakaar. il faut ñu wax leen ni leen lii ak lii lañ fi fekk. c'est important. c'est très important. beneen bi ci des ñu wan ni bu ñu defee loolu ba pare ni leen nag fii la ñu bëgg a jëmale réew mi ñun ak yéen na ñëpp jàpp. waaye ñu bañ ko yàkkamti parce que ce qui est sûr et certain dina am énormément de problèmes. ça moom c'est sûr. waaw dafa mel ni daal ceeb boo xam ne ni ñu ngi koy togg ma ngay gos yàq rek ñu lekk moom moo des. voilà mais il faut ñu muñ patience la laaj. tout à fait. muñ googu ça ne veut pas dire que itam ñoom ñu ne ñoo xaar leen bàyyi leen ñu liñ fi déedéet. dañ ciy daal di taxaw. dañ ciy taxaw nag seen kem kàttan ñoom itam. tout à fait. beneen bi ci des. dafa am lu ñu doon kaas booba ba léegi ci dëkk bi. nangami milliards par ci. nangami milliards par là. waxuma. ñu fayonte de déedéet. waxuma loolu de. boo di compter ñun jàmm la ñu soxla te ñun ñëpp benn lañu. lii ñu yàlla defalati. nit ñi alhamdulilah. xoolal benn noonoo bu mu des ci suñu ay diggante ndax nag. politique bii at yi ñu génn weer yi ñu génn semaine yi ñu génn demoon na ba kër yu bare ñaari kër lay doon. famille yu bare ñaari famille la loolu moo ko indi. kii kaawu Sonko la kii kaawu Macky Sall la. man sax boole woon nañ ma ci bu Sonko amul problème. dañuy bañ ku far. gis nga réew mii. ku wax ak ku waxu la fi nekk. ku ne am na ku la neex. man nag sama bos dama ko fësal. aw ma ci droit. est-ce que enkañ si est-ce que enkañ. c'était pas pour. contre Macky. déedéet. mais c'était pas pour non plus. pour jéem a faire plaisir. Ousmane Sonko di am lu may yaakaar ci moom ëllëg. non loin de là. wallahi si. wallahi alazim yàlla xam na. wa kafa billahi shahida. dëgg la man doxuma ci yooyu. dëgg la si. dama jaar ci ay loxo yoo xam ni dañ ma dimbale muy Serigne Hadi Touré. radiyallahu taala anhu encore une fois mu waxaat ko. mu am lu bare lu mu dindi ci man am lu bare lu mu def ci man. sama mujj dund papa yëpp pratiquement at yooyu yëpp ñoo nekk. kon lii fees sama bët bariwul. ku may àndal ngor lay ànd ak yow. dignité lay ànd ak yow. personnalité lay ànd ak yow. bu dee dëgg nag lu ma gis nit di nekkoo ci dëgg mën joxañ la baaraam ni la lii du dëgg. su fekkee ni mënoo maa may loolu lu ñuy ànde kon. soxlawul jaratu ko parce que yàlla pare na ci man. wallaay dëgg la beneen bi ci des donc ma ni la. loolu ñuy wax yépp ci ay xaalis su fi manqué. nañ ko leeral. parce que bari na loo xamante ni bii mais pas pour condamner kii que. déedéet parce que am na. def benn audit rek. waaw def benn audit. état des lieux. ñu xam ne lii li ñu doon wax depuis le temps. lii lañ fi fekk réalité yi nekk nii. loolu mooy yoon sax. waaw bu ko defee ñu bañ a ñu soppante jàppante te yàlla tax. jàmm daal la ñu woote ñun. président yëkkati ay kaddu muy son premier discours. mu yëkkati ay kaddu. am ñu gis ni dafa zappé kilifa diine yi yow nga bokk ci kilifa diine yi ban jàngat nga def ci. man non gisewuma ko noonu. ku nekk ak sa gis-gis la nag. zappé kilifa diine yi bu fekkee ni am na ku fi nar a falu fii laa wax te zappé kilifa diine yi ci suuf nga jëm. kooku moom amul sax demal mu ñëw. parce que daf ci am loo xam ni réalité la. yàlla moo leen ko defal du ñoom seen ay maama ko liggéey. dëgg la si. Sëriñ Tuubaa li mu fi def ku ko fi mën a dindi. kenn. boo ko mënul dindi kon maanu ci. El Hadj Malick li mu fi def ku ko mën a dindi. kenn. Laayeen Canaba Ñaseen Kaolack Omariyeen. ñëpp. bu maamu ñu bare di nelaw. ñoom seen maam dafa nekkoon ci kurus gi di jaamu yàlla ba yàlla fay leen li mu leen fayee. sëñ Cheikh Tidiane si mas naa dégg mu ni nit boo ko mayee njëkkee ci sa soxna. seru rabal la lay jox ak ñaari junne. neen loolu la nit man mais yàlla boo ko mayee njëkkee ci say soxna. mu fay la doom joo xam ni bu waxee ñëpp ni eskay.
kon sëriñ si am nañu seen cër nañ leen ko jox duñu suñu ay dëgg la si morom waaye moomuñu ñu nag waaye cër bi war ak xorma bi nañ leen ko jox parce que bu fi amul woon tamit dina demee neneen kon yàlla nañ fi yàgg ñu ngi leen di ñaanal yàlla su ko defee bu ñu nee dafa zappe kilifa diine yi xëy na kenn ku nekk ak sa façon booy door a ñëw man loolu laa jàpp waaye bu fekkee ni noonu la demee moom li nit ñi di wax xam nga nag Sénégal dañuy wax rek waaye li ma koy conseiller mooy kenn ku ci nekk mu dem fa te xam naa dina ko def sax xëy na seeti leen sàkku ñaan ñëw nag dooree sumb ci liggéey bi waaye daal xale yi ma leen di ñaan def nañu effort wane nañu ni xale yi wane nañu ni réew mi ci ñoo ko moom seen courage wane na ko ñii dee nañu ñii génn nañu réew mi ñii dese espoir ak as néew en tout cas bi ñu bëggee changement am na par la force kon politiciens yi nañu delloo si seen xel ñoom itam ku ci falu boo jàppee ni yaa moom nit ñi xamuloo lu xew un temps bien déterminé nga fiy toog boo lànkee xale yi ñëw fekk la fa génne la ça c'est la réalité xale yooyu nag gàcce ngalaama kon seen yaakaar ñu ngi naan nañu jéem a beesalaat yaakaar yi te xam ni yàlla du fi jóg teraanga rek la ñu bëgg xale yi yal na leen ko yàlla may lu ñu sàmmee seen ngor rek la ñu bëgg yal na leen ko yàlla may ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew espoir bii ñu am ba ñoom ñëpp ñu def benn masse deuxième tour amul rak tak ñu régler ko situation bi jeex yaakaar yooyu ñu am ci jàmm surtout si jàmm il faut insister surtout ci jàmm kon maturité boobu ñu am ba yàlla def yëf yi jaare nii mu jaare ñoom yaakaar biñ ci am yàlla bu mu tas ñii fi toog itam ñu ngi door a ñëw yal na leen yàlla jàppale ñu xam ni daal réew mi moom moo ñu ñor ñun leneen ñëwuñu amuñu feneen yal na yàlla defal ñëpp. Bassirou Diomaye Faye 225 voix. Oh awali bëri na.